ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان ناجيت ربي بشهر رمضان أعوذ بالله بسم الله وما توفيقي إلا بالله بارك برم توبا يا ربنا حبلي بحق الكوثر يمنى الحياة لوجور كسري رجعنا إلى نرفال لجنات كوثر شريف كريم هند توبا وكوثر بارك مام شيبرا mbokki internet yi nga xamante ne yéen a safoo seen télévision bii di Majmahun Nurayni TV tey ñu ñëwaat ak yéen ci suñu 6e numéro ci reportage yi nga xam ne ñu ngi koy amal fii si jàkkay murit si ñi nga xamante ni ñoo fiy faral di indi ndogu wala ñi nga xamante ni ñooy joxe ndogu fii nga xamante ni moom mooy si biir jàkka ji ñu ngi taxaw ak kenn si waa jàkka ji nekk si waa kër sëñ Moustapha Touré dañ koy jox mu joxe turam ak santam wax ñu ani ban taxawaay la ñuy faral di amal ginnaaw gis nañ ni bu ñenn ñi ñëwee ci fulku bi teewlu fulku bi ba noppi dañ fiy toog ndogu ba pare dooray dem ci seen diwaan yi ñu jox ko rek mu wax ñu ani ban taxawaay lañ ciy am ak ban daayira moom mooy amal liggéey bu am solo boobu si biir jàkka ji bisimilah jawri def sëñ Cheikhouna ñu ngi lay siyaare bu baax a baax di rafetlu bu baax a baax seen teewaay yéen waa Majmahun Nurayni di siyaare bu baax a baax internet yi ñuy seetaan muy mel ni li nga ñu laaj danañ ci sawar a tontu lool ndax yàlla dafa attani mbooloo mi nga xam ne di muridina wal muridaat waa kër Serigne Saliou Touré ñooy amee taxawaay bii ci jàkka ji muy mel ni nag tàmbale woon nañ ko ci ay at yu jiitu ren mën nañ ni juróom-ñaari at ba juróom-ñetti at ci ren ñu ngi koy taxawee ci njëlbeen ga nag daanaka taxu ko woon a demee nii waaye day mel ni li ñuy wax yoon Sëriñ Tuubaa moom amul tànk ginnaaw at mu ne rek day gën a yokk waaye ci mbaaxub Cheikh Moustapha al Karim moom Serigne Saliou Touré yàlla dimbali nañu ba mbooloo mii di muridina wala muridaat séddale ko na ay diwaan yu bëree bëri ñu mën cee tudd diwaanu cité Ousmane Ngom fee ca Som diwaanu Jaxaaw Randuleen suma juumul murid ga Malamine Senghor ak cité Senghor waaye am nañ diwaanu Diaspora am nañ itam diwaan bi nga xam ne mu ngi nekk fële ca Dakar am nañ diwaan Touba itam waaye ñi nga xam ne ñoo féete fii Thiès ñoo yore wàllu ndog yi bis bu ne am na diwaan buy aaye ndog yi nag mooy li ma wax sànq rek ci yoonu yokkute la ne ci njëlbeen nga daan nañ def 150 mburu waaye fii ñu toll ci ren ñu ngi jëm ci 300 ba 350 waaye am nañu yaakaar dana ko romb at mu ne nag noonu lay demee bis bu nekk am na diwaan buy aaye dina waajal li nga xam ne mooy ay 300 pain waaye la ci jëm ku ne xam ne dina mat mbana mbaa ñaari mbana kafe gi am na waa diwaan bu koy seet ñoo féetewoo seg gi mooy Baay Faal yi waaye dañ ko ànd ak muridina wala muridaat bisaab bi itam noona ndox mi noona tàndarma ji waaye lépp loo ci gisaat rek ci biir liggéey bi am na ay diwaan yu ko yor mooy ay commission ñoo koy féetewoo suukar si kafe gi ba ci napp yi ñuy laal fii ak basang yi loolu lépp diwaanu muridina wala muridaat ñoo koy taxawee ci jiitalu Serigne Moustapha Touré. maanaam li ngeen di wax mu nekk liggéey boo xam liggéey bu kawe la maanaam ginnaaw bu ngeen jëfee jëf jooje ba noppee ana ban yëg-yëg la mbooloo mi di am ci takkoo gi nga xamante ne takkoo nañ ndax gis nañ saa su ne bu ngeen di liggéey lu ni mel bëgg gi ngeen ci àndal ak dogu bi. alhamdulilah loolu it dama ci sawar a tontu ndax dafa am bis waa RTS ñëw fi ci jàkka ji doon couvrir fulku bi ñu noppee ñu leen di dalal ci mbaaru Serigne Moustapha Touré keroog sëriñ bi ci mbaaxam ak ci tànkam yu sell yooyu moo doxal ba aksil boppam ci mbaar mi daal di gis gan yi daan ne alhamdulilah lii de mel na ne man la waroon te yéen a ngi ma koy defal mel ne loolu képp doy na ak sak doy na tawféex ñu xam ni ñu ngi wuutu sëriñ bi ci ak bëgg-bëggam te daanaka waxoon nañu di ngeen ci am ndam su ma juumul bàyyi njaga puy fekkee na jotaay ba keroog sëriñ bi ñaanal ñu ci te ñaax ñu ci moo tax saa su ne rek luñ ciy def it dañ ciy def ak xol bu neex donte alal dana ci dem coono dana ca da nga ko ci yëg da nga ci yëg lu bëree bëri wala da nga ci dégg loo naqari waaye sant sëñ Tuubaa lañ koy defee. alhamdulilah waaw lépp luñ ci am rek ngërëmal sëñ Tuubaa lañ ciy bëgg moo tax xol bu sedd lañ koy defee tey coono yi ñu ciy dajeeg lépp du doon lu ñuy jaaxal. alhamdulilah loolu la def. kon yéen internet yi nga xam ne yéenay topp seen télévision bi di Majmahun Nurayni TV comme ni lañ koy faral di amee rek bés bu nekk ñu nax yéen ñu dem si benn daara wala ñenn si ñi nga xamante ni ñu ngi féete fii si jàkkay murit di fi amal li nga xamante ni moom moo di joxe ndog yi dee leen gën di topp seen télévision Majmahun Nurayni TV di partager te di aimer ndax ñun ak yéen ba si yeneen i li nga xamante ni moom mooy ay astuce yu bees wala ay concept yu bees wala lépp loo xamante ni rek dina gën a taaral liggéey bi jërë ngeen jëf ci topp bi ak safoo bi jërëjëf sëñ Massamba. jërëjëf.
بمتي المصطفى وتجي بمتي خير ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان ناجيت ربي بشهر رمضان